moom bu baax a baax man kontaan naa ci moom may ma tuuti rek kontaan naa ci maa koy félicité bu baax di at Baye Ndiaye di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm Baye Ndiaye kontaan nañ ci moom baax at Kor Ndiak ndeysaan maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal Kor Ndiak ak seen grand Masata vraiment kontaan nañ ci moom baax a baax di leen nuyu baax a baax di nuyu wàlla Père Diaw bu baax a baax di leen ziar bu wér a wér di nuyu sama waaj tam Modou Dieye Sène ma nga ca màkk maa ngi koy ziar bu wér Modou Dieye Sène ma nga màkk maa ngi koy ziar bu wér a wér ba pare wulli dafa def benn acte bu ma marqué ba mu demee màkk gis ngeen vidéo bi ma fa defal ndeysaan vidéo bi dafa ma marqué barki Serigne Saliou Mbacké dafa ma marqué non dafa ma marqué ndax tey nee naa ko loo bëgg foofu ci pa bi Asma Ndoukmane yàlla na ko yàlla may ndax vraiment pa bi def na la acte bu rafet te loolu mu def ñun ñëpp la ko defal ba Asma Ndoukmane loolu mu def ñun ñëpp la ko defal moo tax li mu bëgg moo ko xam ci programme boobu yàlla na ko yàlla defal vraiment kontaan naa ndax wuli geste bi mu def dafa ma marqué. dafa ma marqué ci làmb waaw non xam nga Pawlish day neexal. Pawlish day neexal rek man noonu laa ko gisee Pawlish day neexal ndax Pawlish soo xoolee ci émission démb rek xam ne day neexal ndax léeg-léeg day mbalagaale waaye day waxaale yenn dëgg day mbalagaale waaye day waxaale yenn dëgg comprendre nga loolu la rek waaye vraiment keroog seen émission bi émission bu neex a neex lan yàq émission bu neex a neex keroog moo yàqu ndax vraiment keroog Balla Gaye mi ngi waxtaan ay waxtaan yu garaaw a garaaw xam nga di wax lu garaaw a garaaw di leeral lu bëree bëri xam nga yu mel noonu dafa jar a bàyyi xel jaay faay maa leen ziar grand xam nga dafa war a yu mel noonu xam nga dafa jar a bàyyi xel waaye Pawlish tamit xam nga day neexal waaye day waxaale yéen dëgg waaye tamit moom na xaw a defar léeg-léeg ay problème ndax su toogee ay morom mu baayam yooyu xam nga cër bi na xaw a dawaale tuuti daal comprendre waaw dëgg la lamb du diine non dëgg la lamb du diine loolu dëgg la waaye comme ni exemple waaw non loolu ay yooyu yëpp jarul wax ay raay ba dañoo yàgg yooyu yëpp jarul wax comprendre nga ne leen yéenante jàmm tey dox jàmm di wax jàmm Guédiawaye ne ku fi séntu leen yàlla boo ko gis ku fi séntu safaan yàlla boo ko gis Guédiawaye jàmm moo feew Balla Gaye 2 mooy saakees mooy Balla Gaye da ngay xool su saakees di bëre Balla Gaye du téye boppam mënut a téye boppam te su ma xamal la mel barki Serigne Saliou Mbacké su saakees amee combat fu nekk la Balla Gaye dugg man xam naa ci dara comprendre nga saakees su Balla Gaye amee combat dootul lekk dootul naan moom tamit fu mu xam dina fa dem lu mu xam dina ko def xam li ma wax kon ñi xaju seen diggante nañ ci génn te xam nga te ciy wax jàmm comprendre ndax àdduna amul solo ñun Guédiawaye ñoo bokk ndey ak baay waaw non ku la wax non bul wax dañoo bul wax wuyu ma bul wax yàlla waxal gis nga nee naa la ñàkk a toog rek mooy am waaw tubaarkàlla macha allah dañoo fii xuloo mosu fee am ba ay jubóo di am comprendre ñàkk a toog rek la ñàkk a toog ndax ñun ñëpp ñoo bokk jàmm ñun Guédiawaye la abu bàyyi sa non du wéydantoo soo dëkkee Guédiawaye tamit tiituroo Guédiawaye ndamoo Guédiawaye non ndamoo Guédiawaye abu man xam naa la sa connaît très bien abu saytaane nga yow Pikine nga bokk yow Pikine nga gën a féete waaw yow Pikine nga gën a féete ak Parcelles kan si non Franc du jubóog moom abu yéene wu ko woon jàmm ba Franc du jubóog moom nag non man de duma leen jubóole ndax soo leen jubóole tey suba ngeen xuloowaat waaw ndax tamit abu Franc nii war a duggaat Pikine moo am way soo jubóole tey suba di ngeen xuloowaat ndax comme que yow nee nga Pikine nga bokk comme loolu laa gis non di féliciter Mansour Ba vraiment tëggal na lu neex Mansour Ba muy diggante Franc ak Eumeu Sène muy lamb ji neex Franc dafa dugg Pikine daan fa ñetti personne daan soq daan Tyson 2 daan Ama Baldé combat nga Eumeu Sène di seen mag war a ñëw fournir kon nag xam nga ne combat bu du yomb combat bu neex a waaw kan non ba toile non Balla Gaye ni mu def foofu noonu la war a def Balla Gaye ni mu def noonu la war a def fan li mu seq ak Ama vraiment koo xam ni Ama Balla Gaye su ma sa am combat Ama da ciy daj ay coono comprendre di ko dawal di ko jàppale bu dee bëccëg comprendre tey Ama su amee combat mel nii Balla Gaye ni mu taxawee nii rek la mën a taxawee kon nag soo leen di wax ñi xamul saytaan ak fii parapaj ñoom ñooy wax te et puis kaaw Eumeu Sène bi ñuy wax day audio ak yooyu nañ ko arrêté su woon may Eumeu Sène kooku da koy porter plainte da koy tëj ndax kooku saytaane la naafeq la ànd bi Eumeu Sène xaritoog Franc moo ko neexul wala mu bëgg a jaxasee Eumeu Sène ak waa Pikine loolu laa gis ndax am na yoo xam ne baaxul tey nan ngay waxee ni di ko woo den wax téléphone di ko arrêté ak lan moo indi wax jooju ba lan moo indi commencement wax jooju ba loolu am loolu moo jar a laaj lan moo indi wax jooju laax ba loolu am looloo jar a laaj looloo indi wax noo déglu ma rek wax jooju lan moo ko indi ba wax jooju ñëw comprendre ñaari mbër fu ñu dajee di ngeen contact di ngeen kap di ngeen ree di ngeen def yëf yu mbër xam nga wax nan bàyyi waxi ñaaw baaxul di jaxase soo may Eumeu Sène kooku dama koy porter plainte ndax kooku saytaane la kooku naafeq la kooku défaillant la
non affaire saytaan la def ndax nan ngay wooyee ni wax ak nit téléphone di ko arrêté loolu baaxul nan bàyyi yooyu tey dox jàmm di wax jàmm di bàyyi di jaxase doomu aadama yi di bañ dox Guédiawaye nag jàmm rek moo fi mës a am nag jàmm rek moo fi ku xamul nag xamul ndax lan la daanaka ko ay coow nii kii jubóo na kii non c'est pas vrai ku ko ci wax waxoo dëgg tubaarikàlla macha allah li am démb daal xol yëpp sedd nañ ci supporter sedd xol sedd na man fu nekk la ma nit wooyee téléphone démb ci guddi di ñaanal booy yi nekk Guédiawaye nga xam ne deretu Guédiawaye mooy daw seen yaram ba pare dañoo bëgg Guédiawaye jaral leen lu ne suba ba léegi ñoo ngi may woo comprendre nga di leen fii ku ñu mel ni booba di ko jiiteel boobe xale yëpp vraiment kontaan ndax xam ne booloo mooy doole tey suñu booloo nii nekk benn barke Serigne Bamba Mbacke ku ñu jàkkaarool ñoo la man waaye suñu tey jii su fekkee ay non mënu ko yëngal tuuti na ci yëngal gem bi tuuti na ci yëngal gem bi waaw su ko neexee moom mu wax loolu am na pied droit gis nga làmb mun nañ koo jaay nu ne waaye ci ay anam yu rafet rek wax yu rafet rek ndax àdduna am barke Serigne Fallou Mbacke Ada Fass mënu maa tiital billaahi wallaahi taalaahi mënu maa tiital na waat billaahi wallaahi ta Ada Fass mënu maa tiital yow gisoo Lac de Guiers mii ma gis ak li muy ànd car macha allah bu ko catu nag car macha allah comprendre nga ñun dañoo am ay bis dañoo am ay combat Balla Gaye am na combat Sa Thiès am na combat Lac de Guiers am na combat Mame Balla borom top 5 am na combat comprendre nga ak xale yi ñoom banañ booy yëpp am nañ combat est-ce que xam nga wax comprendre nga léegi nag di ñaan Youssou Ndour am na combat d'accord am na combat di ñaan yàlla combat yooyu yàlla may ñu ci ndam te yàlla musal ñu cet at làmmeñ Guédiawaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay àdduna amul solo mais li jubóo bi am mariage bi yëngatu démb coow ban mariage déggoo démb ñoom béti non yóbbu ma loolu yóbbu ko yàlla na leen yàlla defal jàmm muy Baye Ndiaye ak soxnaam ak yooyu ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm bàyyi leen seen affaire saytaane yi ngeen def bàyyi leen tas kër jàmbur voilà waaw non déglu ma bàyyi leen affaire saytaane yooyu ngeen di wax bàyyi leen affaire jaxase yooyu ngeen def fan yi pass dégg naa tamit ngeen di wax naan ci diggante nu mu tuddati Wally Seck ak soxnaam bàyyi leen yooyu baaxul bàyyi leen affaire jaxase yooyu ngeen def loolu baaxul waaw non bàyyi leen yooyu ngeen ne nan bàyyi dugg kër jàmbur yi nan bàyyi dugg kër jàmbur yi di jaxase kër jàmbur di yëngal kër jàmbur yi nan ko bàyyi affaire saytaane bàyyi affaire jaxase yi loolu baaxul nan ko bàyyi loolu baaxul àdduna amul solo bàyyi noo ko baax la xale bu yaru la vraiment di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm nan bàyyi yooyu tombaa ñi tëgg combat yi gars yi tëgg na ay combat yu neex a Fallou Ndiaye tamit taxawal na ay combat yu neex man gis nga Fallou Ndiaye dama ko naw ci benn côté muy lan dafa gëm boppam barke Serigne Bamba Mbacke Fallou Ndiaye ku gëm boppam la di ko ñaanal te xoole promoteur ni nu booloo ba juboo ba nekk benn loolu tam dafa neex moo ne àdduna amul solo nan bokk ndeg bàyyi makan mooy Baye Ndiaye mooy Abdou Lahat mooy Fallou Ndiaye mooy Kanji comprendre nga ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ak Mansour Ba ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay nan boole liggéey ñu fexe nun ubbee lamb ji jëm kanam ndax àdduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex di nuyu sama rakk ji Youssou Ndoye international maa ngi koy nuyu baax di ko ziar bu wér-wér Ibrahima Diop Kajoor production ak Alsane Sam borom Côte d'Ivoire borom Mali borom Alsane Sam maa ngi koy ziar ba di nuyu wàll sama waaja moo Ndiaye directeur Série Madeleine maa ngi koy ziar bu wér moo Ndiaye Série Madeleine Boo Diop ñoom Rasil at Boos Ablaye Sarr Baye Fall mag ba ma Fall ñoom ñëpp maa ngi leen ziar waa Amérique yëpp waaw. kan ak kan noppal na leen comme que yéen ay jaxase nit ñi kay soo leen xuloo na gën a xuloo rek gën leen xuloo kan ak kan nan gën a xuloo waaw ndax jubóoloo ma leen ndax ay saytaane ngeen ay saytaane lañ yéen waaw waa Seka xam nga Fatma Dia sama jarbaat la non Thier dafa naag naa wax moom Fatma Dia xale bu yaru la xale bu baax la yàlla na ko yàlla may jëkkër comme que pël yàlla may na ko jëkkër fan yi Fatma Dia yàlla na ko yàlla may jëkkër ju baax a baax pël sa doomu ndey la waa Thier non suma booy la Thier suma rakk la suma xarit la loolu su ma ci soon ci waxee amul problème teel ma nii teel ma micro yi teel ma ni ma dem jëli ko dafa ndax taxawal bu mu dem teel ma xam ci weeru koor lañ ne dañu war a jubóo bi dafa am solo. Ndeysaan mu ni maa ngi ñëw. waaw ndeysaan ànd ak Thier. Abu jël ko de vidéo ko de Abu maa jëloo ma ñoom yéen nekk di jël jubóo nit da ngeen jubóo. non xam nga yéen. fii xuloo amu fi de da nga samay xarit ngeen waaye da ngeen am topp saytaan defal xuloo amu fi non xuloo am non mais weeru koor ngeen ne mooy jigéen nañ dem. indi leen micro yi dama micro yi topp. boy gaa sa micro déedéet xoolal micro bi fu mu jaar teg ko foofu ma teg.